Mohamed Sambou, merci pour la forte mobilisation. Merci pour la nouvelle vision de la politique. Kon soxna Fatou Ali kaddu gaa ngoog Ndiaye Jaata Ndiaye. Dulu ma man waaye boo déggee kii xaw ma nu ma ko def nam la defa tax ñun nag li nga xam ne mooy suñu bëgg-bëgg ci Njaaréem quartier Cheikh Anta la dëkk kenn gënuñu quartier waaye nag bëgg nañu ku ñu dimbale ba ñu am ay lamp bëgg nañu ku ñu dimbale ba xale yi am liggéey bëgg nañu ku ñu dimbale ba ñun mag ñi ñu am ab liggéey waaw ndax kat Umu Xayri ne moom lu ñu woon ñu Jàmmagan rek ñu ngi si ko ndax ñëwut Jàmmagan rek jaxase ko dafa ñëw Jàmmagan boole ñëpp defar ñëpp weesee mais man maa yaayam ndax maa yaayam a bokk baay kon lu woote ma wuy si ma ak sama njaboot ñuy ñaan nag ci barke Sëñ Fall weesee mi ak Umu Xayri fi ñu bëgg a yegg yal na leen fa yàlla yeggale ci barke Sëriñ Fall ku ne xam na nag li may def mënuma ko waaye lu mënta ñàkk la ndax Umu Xayri bu ma noon yëgal jëli biddiw yi ci kaw dinaa ko jëli barke Sëñ Fall wasalaam loolu rek laa jaaxal li may wax. kaddu yu rafet na ma ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax. Voilà. La présidente des femmes du grand mouvement pour la relève, Madame Yacine Valera, ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax. Soxna Yacine li nga duggee. Salaamaaleykum mbooloo maa ngi nuyu ñëpp di leen nuyu seen tur di leen nuyu seen sant di leen jaajëfal di leen tatagal di leen naan masa coono wax dëgg yàlla macha allah toogaay bi rafet na te xam naa ni sonn ngeen depuis ce matin ba léegi yéen a ngi ci dawoo leen benn yoon lépp pour la relève di leen nuyu di leen sargal di nuyu suñu président Mouhamed Sambou di ko ñaanal li mu bëgg yàlla na ko yàlla mottali ci barke turandoo bu ñu nee Diourbel ñu dëkk Maam Borom Touba di nuyu béyee bi yëpp bàlleet ma di nuyu Abdou Sey ak Jalaay di leen nuyu bu baax a baax di nuyu ñëpp luñ juum bala nga fàtte ñu ngi leen di ñaanal bu baax dañ ne fii fi ne Diourbel di dëkk Maam Borom Touba bu ñu nee dëkk Maam Borom Touba ne mooy koo xamante ni da doon tagg Yonent bi salaay salaam juróom-benni weer di bind ci moom juróom-benni weer. ñu dippee ko suñu waajee Mouhamed Sambou tàccu leen loolu di ko ñaanal lii ñu sumb yàlla dimbaliñ ci ak jàmm ak salaam muy la relève mooy fekk leen ci situation yu métti ngeen nekk jële leen ci beneen leben boo xamante ne ay tawféex rek la macha allah mooy ni sama mbokku jigéen taxaw léegi ne moom li ñu bëgg loolu après dañ ciy waxtaan yéen nag yéen ay la relève mooy ñu benn lañu suukar la ak soow ak ndox kenn mënu ko dañuy tuur naan wala ñu tuur rek dañuy naan wala ñu tuur jeex na ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sargal te nag suñu conviction ak suñu lépp pale bala bëgguñu nag lu dul dem pale bëgguñu leneen lu dul dem pale ñu leen nuyu bu baax nag di leen sargal di leen wax ne nag ku la jox ndékki bu la diggee añ xamal ni di nga añ ba deseew ci barke Seydina Mouhamed Mouhamed Sambou ñu ngi lay ñaan je vous remercie merci beaucoup. Merci soxna Yacine Valera ngeen tàcc ko bu baax a baax encore une fois ci kàddu yu rafet yooyu. kii jox kàddu gi nag ku ne Bambey ne càppi te Bambey c'est une ville historique kon maa ngi woo monsieur Babacar Dieng pour la parole ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax Baye Serigne.
merci beaucoup mais mention spéciale borom caay ngeen tàcc borom caay bu baax a baax sama jigéen man su ma amoon trophée booy jox borom caay laa ko jox taaral ngeen bis bi te yéen a ngi def bu baax a baax waaye tàccu leen waay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله. Bonsoir, ladies and gentlemen, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, Sayyidati, Sadati, Anisati. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen dalal ci bis bii nga xam ne tey mooy bésu mouvement La Relève en route vers le palais incha allah di sargal sunu mbokk le président Mohamed Sambou ak mboolem délégation yi nga xam ne ñëw nañ fi venant de partout nga xam ne ñu ngi jógee Touba ñi Bambey ñi jógee Dakar ak gox-goxaan yi nga xam ne ñoo wër Diourbel mouvement bi nag yàlla ci yàlla teg loxoom incha allah te aw na ca yoon wa mais loo gis lu ne nag tàmbale ba day xaw a métti arab yi dañuy wax ne kullu bidaayatin muhsha lépp loo xam ne da nga koy tàmbale day xaw a mel ni lu jafe mais jafe-jafe n'est pas sénégalais incha allah ñi fi jàlloon yëpp ba àgg ca pale ba dañ koo tàmbale woon ci benn rek kon mbir yi dañuy jàpp rek te bàyyi incha allah kon di ñaan suñu borom subhanahu wa taala fépp koo xamante ne ni yaa ngi ci mouvement bi nga jàpp bu baax a baax jàppal suñu mbokk moomu Cheikh Ahmadou Mouhamadou Samb xam ne dafa bàyyi ay yitteem yu bare jógee ba réew ma ñëw lépp pour taxawal réew mi rek bëgg dëkkam moo ko tax bëgg goxam ndax dañ ne may ci sama tànk lay tàmbalee kon nag fii mooy njaareem comme ni ko nit ñi waxee njaareem nga xam ne mooy raamu masiri ila Jurbel la daal la sasin comme ni ko sëñ Tuubaa waxee law aayanu sirrama fi sayri ma raamu fii la sëriñ bi liggéeyee lépp li nga xamante ne ni ba mu jógee ci géej gi ñëw waaye tàccu leen loolu waay ba mu jógee ci géej gi ñëw fii la defoon résidence surveillée nekk fi 15 ans yu tegal ñaar fukki fan la ko sëñ Moussa Ka waxee de man Bamba doy na maa yem fukki at ak juróom ak ñetti fan la am fa njaareem man Bamba doy na maa yem kon dëkk bi képp ku fi nekk rek war nga am yaakaar ne loo soobu rek boo ci ànd ak fit ak dogu ndax taalibeem Serigne Touba sax warta am lu muy tiit am lu muy ragal lu mu soobu lu ne incha allah suñu borom ca kanam rek la ko jëmee incha allah te bii mouvement am nañ ci yaakaar ndax ñun du dugg ci loo xam ne day échec kon na ngeen jàpp ne mouvement bi ci mouvement yi gën a avancé ci lay bokk. maa lañ ko wax te dara du ko dindi incha allahu mobilisation tey bii rek wane na ko kon na ñëpp jàpp te bàyyi soobee yàlla incha allah vers le palais. sun borom subhanahu wa taala dana dëgëral mouvement bi mbir nag bu ca nit di dugg na ci dugg ak conviction mooy ngëm-ngëm alal neex na lool xaalis noonu la neex na lool mais c'est éphémère la mooy loo xam ne bii gaaw a jeex la poñetu àddina mais li gën mooy conviction ngëm-ngëm ak koo xamante ne nii lu mu dugg da cay jàpp te am ca yaakaar jooju nag incha allah yaakaar nañ ko ci mouvement bi te su soobee yàlla ca kanam rek ca kaw ca kanam kon ñu ngi gis notre frère le président Babacar Diop bi nga xam ne moo représenté la RFM ici di suñu xarit di doomu Bambey ñu am fierté lool ci contenté ak gis ko di ñaanal monsieur Mohamed Samb ak ñëpp ñi ko jàppale ñu jàpp bu baax a baax te bàyyi te xam ne yëf yi moom incha allah ca kaw ca kanam rek wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf. merci président Babacar. Sama
asalaamaaleykum Diourbel dama wax ne tey dama ñëw seet si suma frère suma xarit Mouhamed Samb man mi nga xam ne mooy président GMR nga xamante ak magam Khady Samb à travers Yama Tressel sama jigéen ju baax wax dëgg yàlla Ahmed Samb mu nekk xale boo xam ne am na gis-gis macha allah am na xam-xam te jël na décision liggéeyal réew te citoyen bu nekk am nga droit liggéeyal sa réew kon yow boo demee bitim réew jàng li nga war a jàng xam li nga war a jàng nii damay delluwaat sama réew jàppale sama réew liggéeyal sama réew def nga li la war kon li nga bëgg yàlla na ko yàlla yombalal te boo ko amee yàlla na jëm ca kanam yaay jàmbaar yaay jàmbaar yaay jàmbaar Ahmed Samb yaay jàmbaar Ahmed Samb mooy jàmbaar. merci. ngeen tàccu Assane bu baax a baax ku tàccu Assane yàlla nga fekk fanweeri junni juróomi téeméer déwén mais Assane macha allah kontaan nañ. kon ñu teewlu kaddu yi Serigne Galaye Seye le coordinateur du grand mouvement la relève à Touba ngeen tàccu bu baax a baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon gannaaw bi ngeen nuyoo di ziyaara waa Njaareem di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te wér ak bépp njabootu Serigne Touba ak bépp kilifa diine kon di nuyu waa Njaareem di ci jiital coordinateur bi nga xam ne moo jiite Bawol yëpp muy ñëpp xam ko ci man Abdou Seydaay wax ni may almaaruf bi vieux sëy moom la ko Njaareem gën a xamee. waaye nag man balaa may ñëw ci président Mouhamed Samb damay ñëw ci mbooloo mi nga xam ne ñoom laa àndal. ñuy ay soxna yu jàmbaare jamono ji dafa yàqu soxna soo ne ñaari bis yi ngeen gis ñu gaare bu ci nekk def na 60 places ñee yéewuñu de mais jox ma 5000 wala jox ma 3000 wala jox ma 2000 dañoo ambition mooy ñoom dañoo xam politique développement la ay jigéen la ñuy daan seen doole di góorgóorlu te président Mouhamed Samb ak GMR mouvement la relève politique de développement la ñuy def te réew boo ko bëggee yore xam-xam ndax moom fa mu nekk ci Luxembourg xam-xam a tax réew ma développé
xam-xam dëggu jubal te moom foofu la taxaw ngir taxawu Sénégal relevé ko ba li fi nekk yëpp ñu jëlee ko fi ñu teg ko ci jubal dëggu xam-xam réew mi jëm kanam. kon ñoo ngi lay ñaanal président Mouhamed Samb sa yéene yaa mbooloo mi nga àndal yëpp yàlla na ko yàlla matale nga nekk président de la république bu Sénégal man loolu dama ko gëm ànd ko coordinateur bi nga xam ne moo ñuy yooy na ñun ñëpp fii ci Bawol muy Abdou Seye waaye nag ngeen may ma tuuti rek ma tënk ndax mi ngi guddi waaye mënu maa bañ a sant soxna yii ma àndal ndax boo àndeek ay nit ñoom ñu ne la ànd ñoo yow ngir xaalis mais dañoo ànd ak yow pour développement ñi ngi nii ëpp nañ presque 5 mouvements damay sant nag soxna Fall Mbacké mu Serigne Bara Daaru Tanzil moo tax indiwuñ juróomi kaam wala lu ko waaye nag soxna May moo leen jiite waaye soxna Awa Gaye mi nga nee toog soxna Awa Kayre Kër Ñang mi ngi nii toog moom it mbooloo mi ngeen gis yëpp ñoom moom it mouvement la bu ànd ak ñun soxna Cekka Diop mi ngi nii toog ak soxna Noway ànd ak soxna Bintu Diop ñii nga gis ñu yéegoon fii ci kaw daanaka waa Baxdaad lañ ñi ngi nii toog nekk mbooloo mu dëggu ñu am nañ nag xale yoo xam ne sax jeunesse la ñi ngi ànd ak ñun Babacar nga ne jëkkoon tribune bi kon soxna yi ñoo ngi leen di sant boo xam ne am nag tàmbali waaye amul ak yemuwaay waaye nag ma leen di wax ne ñun politique de développement la ñuy def te di ngeen xam ne lebel ngeen ñu te danañ leen fay di ngeen xam ne li ngeen nekk danañ leen ci jàppale du ma nag bàyyi te sant ma fii Njaaréem ay soxna yu fi nekk ñu nekk sama jigéen sama doomu bàjjan muy Ramu Njaay waa nag Adja Koddu Adja Sukay ngeen jàppale Abdou Seye ci bis bi sant nañ leen gërëm nañ leen waaye di ngeen xam ne li ci kanam raw li bët kon ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba li ñu yéene ak suñu fas-fas ak suñu bëgg-bëgg yàlla nañu ko yàlla matali ba président Mouhamed Samb ñu gunge ko mu dugg palais nekk président de la république bu Sénégal. fi may mujjee sama kàddu nag mooy Serigne Touba dafa ñaan jàmm suñu borom ba suñu borom may ko jàmm réew mi jàmm rek a fi am ku fi bëggul jàmm doo am jàmm waaye Sénégal moom jàmm rek a fi am wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. merci beaucoup jàmm la paix moom la ñuy ñaan waaye ku ne politique gis ay jigéen bëri fa sa xel war naa dal président Mouhamadou Samb ndax jigéen ciment la benn yoon lay tooy kon jigéen ñi tàccu leen seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax kii jox kàddu gi nag sant bi rek ko yàq waaye nit ku baax la kooku mooy kenn mooy suma turandoo le coordinateur de Diourbel Abdou Seye ku ko tàccu yàlla nga fekkee déwén bu baax a baax a baax a baax. Félicitations président Abdou. Félicitations président Abdou. Ku koy àndal Baye Seye ku koy àndal Baye Seye ba ñëw. Dama bëgg mu riir ku gën a àndal Abdou Seye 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 ku gën a àndal Abdou Seye. alhamdulilah rabbil alamin bismillahi rahmani rahim waaw ñoo ngi sant la forte délégation au GMRS et souhaiter la bienvenue en terre du Bawol, terre du mouridisme réewum gëm yàlla te wóolu ko réewum discipline réewum ñime liggéey fii mooy Bawol dëkkob Cheikh Mamadou Bamba Mbacké suñu yaakaaru démb bu ëllëg te ñu am yaakaar bu yaatu sur le mouvement pour la relève et Mohamed Samb jiite Mohamed Samb ñoom lay wax dalal ak jàmm fii ci Njaaréem histoire bi nag mi ngi commencé ci ziar parce que bi ñu duggee Njaaréem dem nañ ziare suñu kilifa yi nekk kër gu mag
ak kër sëñ Touba ñoom sëñ Madar Mbacké ak kër sëñ Basirou dem nañ fi Touba Mbacké siyaara fi sama sëriñ sama mbokk Cheikh Mouhamadou Mourtada Falilou Mbacké doomu soxna Juma Sey suma bàjjan mat mii di bàjjanu Galay Sey dem nañ fa siyaar tamit sëñ Fallou Mbacké bu Serigne Mourtada Mbacké moom Cheikh Bamba dem nañ fi ba Porokhane fekk fi Cheikh Mountakha khalife général des Mourides siyaare ko pour wax leen ne l'entrée politique de Mohamed Sambou ici fii ci Sénégal ça a été béni par de hautes autorités religieuses de ce pays-là dem nañ fi ba Cheikh sunu nijaay Cheikh Tidiane Tandian sakku fay ñaan donc ñaan di gërëm rek mobilisation suma kilifa yi jógee Cheikh Anta Mbacké di nuyu di sant di gërëm sama sëriñ As Diop di bàyyi yitteem ñëpp dama xamoo ko ci politique la mais dana ma yow moom foo organiser rek dinaa ñëw dinaa la ñaanal te dinaa ànd ak barke sëñ As ñoo ngi lay sant di la gërëm day gërëm le professeur éducation artistique monsieur Cheikh Gaye di gërëm professeur Robegnan et la forte délégation du PDS dirigée par mon ami Bassirou Ndiaye ak ñi mi àndal ñëpp voilà di gërëm nag l'équipe de pilotage bi nekkoon fii ba organisé ba yegg ci bés bi nga xam nañ seen bopp ñoom ñëpp bu lim da ngay juum mais ay jàmbaar lañu parce que lii yëpp ñoom la équipe bu Jam Jang bi c'est une équipe forte di Chérif Ndiaye di Diallo Ndiaye ak ñoom Boy Tall léegi nag je pense que ñun def nañu benn mobilisation très forte au niveau de Diourbel dugg nañ ci groupement féminin yi expliquer leen ne nous voulons marquer une différence par rapport à tout ce qui s'est fait jusqu'ici. La différence, c'est l'égalité de l'opportunité de développement. C'est une politique axée sur des projets féminins et des projets des jeunes. Yoo xam ne am nañ yaakaar ne Mohamed Sambou bi ñuy déglu dina ci jàppale jigéen ñu Bawol yi sur côté financement ñu mën a liggéey parce que jigéen ñi loolu la ñuy laaj waaw te aussi loo mën a jàppale les jeunes aussi en termes de formation ak emploi aussi loolu intéressant lii mooy politique de développement bi nga lay di wax ñi ngi gërëm di sant ñi fi teew ñëpp di wax ne combat bi nag tey lay commencé mais c'est la suite qui sera difficile à gérer et gëm nañ ne le bureau exécutif du GMR dinañu suivre ci loolu ba GMR a une intention solide au niveau de Diourbel lii moo doon suñuy kaddu tey ñu ngi sant di gërëm jeunesse bi di gërëm jigéen ñi xale yu jigéen yi fi teew yëpp di sant di gërëm autorités yi fi teew di ñaanal Mohamed Sambou di ñaanal le GMR di ñaanal toutes les forces libérales yi nga xam ne dañu bëgg a changer Sénégal dans ce contexte un peu difficile li Galaye wax dañ koy ñaan rek yàlla na fi yàlla def jàmm. kon ñu teewlu kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Saliou war a wax tey Serigne Saliou Diop jërëjëf Serigne Saliou vous avez la parole. merci beaucoup asalaamaaleykum mbooloo bi maa ngi leen di yéen ñëpp di leen ziar di leen baalu am di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal di njëkkee kàddu yi ci suñu président d'honneur mi nga xamante ni moom bëggoon na teew fekk mu am un peu de jafe-jafe pour mu mën a quitter bitim réew ñëw du nom de Mohamed Nabi Sow di ci teg suñu président Mohamed Sambou di wàcc ci waa Touba di nuyu bu baax Serigne Galaye Sey maa ngi koy gërëm di ko sant ci mobilisation bi di wàcc ci ki ñu fi indi tey
le coordonnateur du Bawol du nom de Abdou Sey gis nañu sa mobilisation ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant di la masawu tamit parce que gis nañ naaj bi ni mu meloon au moment ay 16h 17h te ñun bi ñu ñëwee aux environs de 18h gis nañ nit ñi toog donc ce qui veut dire que nit ñi bi ñu fi toogee c'était depuis 16h naaj bi tàngoor na ñu ngi leen di baalu ak encore mbooloo mi ñu ngi leen di baalu bu baax léegi man damay obligé présenter un peu le mouvement mais en français maa ngi leen ciy jégalu un peu sama président li may wax en français sama président dina ñëw moom moo ko war a wax en wolof parce qu'on a suñuy confrères rajo yeeg télévision yi fi nekk et comme on dit le grand mouvement La Relève a été créé en 2019 dans la diaspora par des professionnels, des experts dans des domaines aéronautiques, énergétiques et pharmaceutiques qui ont exercé dans des entreprises multinationales et américaines. Je présente un peu le mouvement. Nous sommes une union de leaders de mouvements citoyens qui partagent les mêmes idées dans un seul objectif de réaliser ensemble les actions communes pour participer à l'émergence du Sénégal sur le plan démocratique et économique. Pour cela, interagir davantage avec les citoyens pour faire vivre la démocratie de proximité et la jeunesse des idées. La nouvelle génération qui veut faire partie des élus et qui proposera désormais un format plus moderne et participatif de concertation citoyenne. Des professionnels de la diaspora et du Sénégal, issus de secteurs d'activités différents, engagés pour une seule cause, c'est-à-dire notre pays, le Sénégal. Des leaders de mouvement, unis pour partager la même ambition et partager ainsi la relève de la classe politique de demain avec un seul mot d'ordre, le concret. Nous sommes une structure, je peux dire, qui est organisée. Nous sommes implantés et par coordination qu'on appelle coordination cardinale, c'est-à-dire l'Est, l'Ouest, le Centre, le Nord, le Sud. Les coordinations régionales et départementales, cellules des cadres et de réflexion stratégique, et enfin on a un bureau qu'on appelle le BE, le bureau exécutif. Notre objectif, est ce que nous voulons en fait pour notre pays. Nous voulons retrouver le bien-être, le goût du travail bien fait, l'émergence de notre pays afin de faire de celui-ci un défi où chacun sera heureux d'y vivre. Nous voulons du concret, nous voulons faire valoir nos capacités afin de faire de notre terre natale un nouveau pays où il fait bon vivre, un pays avec des infrastructures dignes de ce nom. Un pays qui va se désabonner des coupures d'électricité et d'eau. Un pays qui veut voir ses ressources naturelles exploitées au profit du peuple. Un pays où les jeunes n'auront plus le temps de rester sur les réseaux sociaux à longueur de journée ou dans la rue par manque de s'exprimer sans représailles. En quelques lignes, voilà ce que nous pourrions dire
Mesdames et messieurs du grand mouvement, je vous ai présenté les grandes lignes, qui sommes-nous et ce que nous voulons en fait de notre cher pays, le Sénégal. maa ngi leen di gërëm encore bu baax di leen sant encore une fois di leen baalu àq di gërëm mbooloo mi fi teew yëpp di remercier encore bu baax suñu président Mohamed Sambou di ko ñaanal yàlla fi mu jëm yàlla na ko yàlla leeralal yoon bi leeralal ko boppam ci fu ñu jafandu moom fi ñu ko ñaanal su fa jafandoo ñu jafandu ci ay tànkam ñun ñëpp dinañ dem bu soobee yàlla gënante maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant wa salaam. Merci beaucoup Serigne Saliou ngeen tàcc ko bu baax a baax. Je pense que le discours est bien conçu et que le message est bien perçu.